ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax seen mbégte suñu bànneex ba tax na ni ngeen ko bëggee lañ koy defee ak yéen bakken bu ñoom dund di nga ñam dee mbokk yi loolu nag foo ko déggee xamal ne xew-xewaat am na ab accident bu méttee métti moo am fële ca Louga buñ ne Louga nag ñu gën ko xamee fi nga xamante ne bii moom moo di Ndaamal Fall nag nekk benn foo xamante ne ci Louga la nekk waaye nag accident bi foofu la situé mbokk yi mu nekk accident bi nga xamante ne bii métti na loolu ndax ab bus moom la pneu bi bënn mu daal di perte contrôle daal di dajeek ab camion bu mag ñu mbëkkante ba sax yamu ci lool sax nag oto bi dafa mujjee daal di tàkk ba jeex mu mel ni accident la bu metti bi nga xamante ni bii tey mbokki internet yi daw na yaram mu am nag 16 morts pour le moment mu nekk li nga xamante ni bii tey metti na loolu mbokk yi ñu gis ne li nga xamante ne bi moom moo di accident yi fii ci Sénégal dafay gën di wëy boobee ba tey lan moo ko waral xamuñu yan mesure lañ ci war a jël pour l'instant pour li nga xamante ne bi moom moo di accident yi daal di wàññeeku fii ci Sénégal ndax gis nañ ne dafay gën di wëy mbokk internet yi mu nekk li nga xamante ne bi metti na loolu ñu ñaan yàlla rek li nga xamante ni moom moo di 16 morts yooyu mu daal di fay yem waaye daal lu ci mënti am daal mbokk yi accident bi metti gi nga xamante ni bi jéggi na dayoo mbokk yi mu nekk li nga xamante ni bi xibaar la woon bi nga xamante ne moom la ne indi xanaa rek ñuy ñaanal ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo ti faatu yàlla na leen yàlla yërëm xaale leen àjjana waaye tamit nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci am ay blessé ñu ñaanal leen ñu jóg ak jàmm ba dellu fi nga xamante ne bi moom moo di seeni njaboot mbokk yi mu nekkoon information bi nga xamante ne bi moom la leen Setsima TV indil waaye tamit nag lu ci mënti am dinañ leen ko toppal ba mu mat sëkk seen mbégteel suñu bànneex ba tax na ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen en tout cas dinañ dem sur le terrain dem fa nga xamante ni fa la accident bi amee gën faa am ay renseignement pour mën leen indil lépp lu ngeen xamante ne bi xibaar la mbokki internet yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax seen mbégte suñu bànneex ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen jërë ngeen jëf